ab taal bi lay jëfe ndigal àgg nañ suuf ñoom ñooy ci commission bi gis nañ leen soxna yi yéen ñu sotti gisement yi gis nañ leen yéen ñooñu sotti gisement yi yéen soxna yi àgg nañ suuf moom def ñu yore mool yi àgg nañ suuf yéen groupe bi taxaw yéen ñooñu la wax àgg nañ suuf moom def ñu yore mool yi yéen ñooñu àgg nañ suuf soxna si Samba yaa ngi ñu àndal àgg nañ suuf yéen ñëpp àgg nañ suuf yéen ñëpp rek loolu sëñ bi wax ñoom ñëpp àgg suuf Baye Issa Fall kay wóolu àgg nañ suuf yéen ñii wër sëñ bi àgg nañ suuf képp koo xam si ab taalibe nga wala nga doon doom ñoo wuyu képp koo xam si ab taalibe nga wala nga doon doom ci sëriñ bi wala nga doon lenn ci sëriñ bi ñoo wuyu sëriñ bi bàyyiwul kenn na ñëpp ñëw wuy sëriñ bi na ñëpp ñëw wuy sëriñ bi kuy doom wala nga di taalibe wala nga soxna wala ko diglu yow diglu mun foo toog diglu de billahi mina seytaani rajiim bismillahi rahmaani rahim assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bokki taalibe yi bokki jullit yi njabootu maam Cheikh Ibra Fall koo xam ne seen Cheikh Fall borom ndigal mooy sa joriñ ci kër gii ngay déglu ndigalam ànd ak joriñam yii di rakkam yii di bokkam yii lu am yéene liggéey Cheikh Ibra Fall liggéey boo xam ne dana sell te dara du ko yàq neel teg sa déglu ndigal ndax yëf yi kët Cheikh Ibra Fall mi moom yow naa wax ne lu sellul bokk ci ak taalib bu ci waroon ma génne ak yar ak teggi dara desatu ca sëñ Mbacke mu ne nee na ci turu jaww ji sëñ Mbacke nee mi ngi nuyu mbooloo mi ci turu sëñ Cheikh Fall borom ndigal ñii borom kër gi nee di leen jégalu nag tey jéggale nee mu bëgg lu dellu si waan ci ak dal nee ak dal nag dara jiituwu ci ak taalibe nit ki ab taalibeem su manqué léppam day daal di manqué te fii li ñu fi tax a ñëw ak taalibe rek lañ fi dabu si ak sàkku si fi ngërëmal yàlla ak ngërëmal sëriñ bii nu topp si ginnaawam ne sëñ Mbacke ne mu nuy laaj nag mer ndax mën naa ànd ak ngërëmal yàlla mer ndax mën naa ànd ak bu taalibe ngeen delloo si seen bopp ne daf daan dégg sëñ Cheikh Fall Baye Góor di wax naan ay dongo bu ñu àndee di liggéeyal yàlla bu ñu xuloo rek ngërëmal yàlla bu waroon ñëw si ñoom it bu dee ren nga dana dellu ba déwén mi soog a dellu si ne lii nag ban ko waree tàmbali dafa yàgg de mooy saa yu koor yi tàmbalee war noonu wax ak doomu aadama yi kenn ku nekk boo gisee sëriñ bi dul ay déguisement noir blanc yii dañoo bëgg kenn ku ne xàmmee sa morom boo xàmmee ne kii sa mbokkum taalibe la même solo kooko tooñee yow na nga wëlbatiku sukkal ku ne ko jégal ma xam ni yéen a bokk fi ngeen jëm yéen a bokk lu ngeen di wut waaye bu ñëpp yemee nag dana am ñu gedd seen cër ne yem gi nag mooy ku la saaga nga saaga ko ku la dóor nga dóor ko yow yaa kooka yéen yem képp ne certificat médical du tëj morom ma kon sa moromam taalibe bu la saagaa nga saaga ko bu la dóoree nga dóor ko yéen a yem ak atte kenn taaliwul sa morom ma te la leen tax a jóg nag te lool du loolu de ñeen ngërëmal yàlla moo tax a jóg ñi ñëpp ak njëggalu ëllëg kuy sàkku njëggal nag da ngay jéggale di jëllale di muñ ngir yàlla ak sëriñ bi yow bi la damoon dóor la sax taxawal ñu koy saawaay baal maaq ndax xam naa ne ki la dóor dafa xam rek li la tax a jóg ndax kat yoon wii ñuy jaar
nii ni demee ci kër sëñ Mbàkke Soxna Lo di yóbbu liggéey bi ñaari nit topp ca wala gën ngaa bari ñett ña yenu bool ya topp ca ñëpp ñu def ñëpp dañuy féete ca gannaaw di tudd yàlla ba nga xam ni àgg fa ñu yóbbu liggéey bi bu ñu wéññi ku itam ñu defe ko noonu nii jigéen ñii daaw ñu dem sax ci yóbbu ndogu daaw yóbbu ndogu itam góor ñi buñ saa togg ndogu ba noppi jigéen ñi dañu dellu sa kër ya góor yàlla yi kese ñoo daan yóbbu ndogu ànd ak rak sëriñ bi di dal akub yar ak i teggin ndax fii Touba la dëkku sëriñ Touba la ku nekk nga fi dajeel waa kat njabootu sëriñ Touba gaa ngi ci biir dëkk bi njabootu Maam Seera Fall gaa ngi ci dëkk bi ñuy dajeeg ñoom ci yoon wi war leen a woon ab yar ak i teggin ku mu tëjee bool war ngaa mën a tudd yàlla waaye ñi jiitu def ab groupe ñetteel topp ca def ak seen groupe ñeenu boole ne sa àll ba ñee sa kër ne sa àll ba loolu tegewul fenn ne sëñ Ahmadou Fall mii mooy rakk sëñ Cheikh Fall ndigal mooy jiite ndogu yi moo ci mag kenn waru koo féete kanam ñëpp ci ginnaaw la ñu féete ñi tudd yàlla topp ci moom wala ñi yenu boole topp ci moom ñi tudd yàlla topp seen kaw kenn ku defal loolu nag nga ne sa gannaaw ànd ak yar ak i teggin koo joteelul dara nga maandu ci moom sakku yàlla akub tooñ mun tàng de lu ñuul ak lu weex noir banaay bii di mandal ko doy na ci waaye bu dee soow boo ca defee toq del ñàkk nga sooma dundal nga ko jëriñoo kon nag dellu ci tali bi amub yar ak i teggin ne yéen ñii nag dina ci kanam seen cafaan di nga di ko xalal xoolal leen seen liggéey yéen itam xalal sa bopp laa fi gis ndax xal dem jege sëñ bi kee puus la ñëw jege sëñ bi yow sa bopp nga xalal la too sëriñ bi booy xalal sëriñ bi da nga koy dànd may ko ñaari meetar bàyyi rakkam yi topp ci moom ak njabootam gi topp ci moom ñu dox ndànk kenn dal ci kër sëñ bi mu xool ndogo bi liggéey bi ba noppi ñaan la war a ñaar dox ndànk génn bu di wootee toog fii bu mënta ñàkk na ñaar rekk taxaw ñëpp egg suuf waaye fu ñëpp di teel dara ko ñëpp dara ko dal sakkanal leen sëñ bi te am yar ak teggin yàlla fi yàgg te wér waaye dañ koo war a sakkanal waaye ponkal na ñàkk tey fépp ma téeméeri kilo ba daal kenn nit ku ne bëgg a dal ci kawam loolu du yar duy teggin du taalibe góorgóorlu leen ci taalibe gii te delloo seen bopp lii fi amoon nag la fi mujj tey du amati kenn ku nekk na nga tuubal sa morom te jégalu ko ñu ko baal naax te ñaan yàlla seen Cheikh Fall ndigal Fall ñii ne soxna yii nañ xam ni ay taalibe lañu de lu ñuy baadoolo lu ñuy mbaam dañ leen fa indi ngir ñu am ak taalibe am nga yar ak teggin xuloo ak xeex du yare teggin seen Cheikh Fall ndigal ko moytuwul doo am dara de ndax moom de dafa am ngërëmal yàlla de am ngërëmal bàyyam ak lépp te woyof teeyam rek du gëdd kenn du xarab kenn jërë ngeen jëf nan xam ne ni sàkkoo ba mën a am